bareel na ay mburu. mbooloo mu bare déglu woon nañu Yeesu te ñoo ñëpp dañoo xiifoon. wax leen ñu dem jëndi lu ñu lekk. taalibe yi ñoo ko wax. waaye Yeesu bëggoon na leen jàngal ñu wekk seen yaakaar ci yàlla. yéen jox leen lu ñu lekk. ni ko Yeesu waxee. soxla nañu xaalis bu bare ngir jënd lu ñu lekk. lan ngeen am lu ñu war a lekk? André di kenn ci taalibe yi tontu. am na fi benn xale bu am 5 mburu ak 2 jën. Yeesu muñ ne mat na. wax leen ñu toog ñoom ñëpp ci ñax mi. ñoom ñëpp ñu wër Yeesu toog ci ñax bu wert bi. Yeesu sant yàlla ndax mburu mi ak jën yi. mu dagg leen jox ko taalibe yi ñu séddale ko. mbooloo mi yëpp lekk ba suur. 5,000 góor lañu woon. ay jigéen ak ay xale. ñëpp lekk nañu ba suur. taalibe yi dajale di des daanaka motoon na 10 pañe ak 2. te ci njalbeen ga 5 mburu la woon ak 2 jën dong. nit ñi war nañ xam ne seen yaakaar ci yàlla dong lañ ko war a wéer.